شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد إخوة المستمعين والمستمعات إلى قناة وإذاعة جميل تي نرحب بكم جميعا في هذه الحلقة الطيبة المباركة وفي هذا الشهر المبارك شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وإن شاء الله نخصص هذه الحلقة حلقة تفسير القرآن الكريم من خلال شهر القرآن ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا بالصحة والعافية والفهم وقراءة القرآن الكريم في هذا الشهر المبارك وكما بلغنا الله سبحانه وتعالى هذا الشهر المبارك نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لصيامه وقيامه وإكثار الدعاء فيه innahu waliyu dhalika wal qadir alayh mbokk yi ginnaaw bu ñu àndaate ñun ñëpp sant borom bi subhanahu wa ta'ala ci xéewal bu rëy bu mu ñu xéewalee mooy lu mu ñu tànn boole ñu ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko doon ñaan moom borom bi subhanahu wa ta'ala mu bàyyi ñu fi ba weeru koor fekkaan ñu fi borom bi bàyyi nañu fi ba ñu am yaakaar ne insha allah dinañ bokk ci ñu koy wooral weer bi di ko ñaan moom borom bu tabe boobu mu may ñu fekkee ko te woor ko ba mu mat sëkk te lépp lu mu ci digee lu baax lu ne mu xir ñu ci ñu def ko te mu fay ñu ko comme nu mu ko digee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko noonu mbokk yi ñeen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci weer bi di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu jàppale ñu ci comme nu mu ñu digee ne weer bi su nekkee dafa teru dañ ciy tënk seytaane yi dañ ciy tënk maradatul jinni mooy jinne yuy def njaaxum yeeg tojaange yi dañ ciy ubbi bunti aljanna yëpp te dañ ciy tëj buntu safara yëpp loolu nekk loo xamante ne day yombalal nit ki dugg aljanna jëfel ko lool dugg safara ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis bi dafay am kuy woote kon naan ana kan moo bëgg lu baax ku ne na nga jege si na nga gaawantu ndax ñu ngi ci mois boo xamante ne ni mois jàmm la mois mbaax la képp koo xamante ne da nga bëgg safaan bi na nga sori ndax heure bii ni du heure am
musul am heure nag mais heure bi rawatina heure bu sell bi bu màgg bi nga xamante ne nii moom la ñu yàlla tànnal incha allah ñu continuer suñu tafsir rek di ko continuer ci suratul fath suratul fathi di saar boo xamante ne nii mu ngi wàcc ginnaaw sulhu Hudaybiya comme ni ko lu bëree bëri ci ay borom xam-xam waxee saar bi nag di tekki boo xamante ne mooy ubbeeku am ñoo xamante dañ ko tuddee mooy suratu tawdiya mooy tàggatoo ndax bu mu wàccee Seydina Omar doon na testé saxaaba yi ndax jotaay bu mu doon am rek da ci doon boole kuñ naan Abdullah ibn Abbas mu nekkoon xale bu ndaw ba am ñenn ci magu saxaaba yi tàmbale woon di ñaawlu loolu lu tax muy tànn xale bi muy koy booleeg ay mag chaque jour su wooyee mag ñi rek woo Abdullah ibn Abbas ñu yaakaar na nag loolu ab ngëneel la bu mu def pour gënale ko seen xale yi Omar bun Xattaab bugg leen won ne Abdullah ibn Abbas mii soo leen gisee ma koy tànn ci jotaay yii ni di ko indi te mu nekk jotaay xam-xam moo tax ndax jotaay bi jotaay xam-xam la te xam-xam dina feeñ ci xale dina feeñ ci mag moo tax ñu tànn Omar posé fa benn question ne ana kan ci yéen moo xam lu tax suratul fathi wàcc suratul fath iza jaa nasrullahi wal fath ñii naan saar bi dafa ñëw di wax ci nasrullahi wal fath te nasrullahi mooy ndimbal yàlla ci jullit ñi bu amoon ci ghazwatu badr comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla wal fathu mooy fathu makka mu ne ñu firee ko noonu après la laaj Abdullah ibn Abbas yow lu tax lan nga xam ci wax jooju ci lu tax saar bi wàcc mu ne ko saar bi dafa wàcc ñëw di tàgge yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ne mission mat na wala léegi mu mat Omar bun Xattaab mu ne gis ngeen soo leen gisee xale bi ma koy tànn ci jotaay lii la te saar bi looloo ko tax a wàcc mu nekk loo xamante ne nii daf ñuy won ne xale su nekkee jotaay yoo xamante ne jotaay yu xam-xam la rek même su nekkee xale sax ëppale nañ ko mag ñi war nañ ko jegal ci jotaay yooyu ndax xam-xam lañ fay xool xooluñu fa ay âge wala kii mag la wala kii ndaw la wala kii lee la wala kii lee la mais xam-xam la ñuy xool loolu yëpp di wane ci maanu Omar bun Xattaab comme ni ko suñu doom bi jàngee fii sànqare macha allah yàlla na yàlla fay ko te def ko mag te wéral baat bi def ko mu wattu alquran yàlla wattu ko ci wattu ci ñaari way juram te def quran googu nekk shafaam ëllëg si biir muy koy rambu di ko dugal aljanna moom ak ay mbokkam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne alquran wa siyaamu yushaffiaani al abdi yawma alqiyama alquran ak koor dañuy rambu nit ki keroog àllaaxira ko waroon dugg safara ñu rambu ko dugal ko aljanna yàlla ko yàlla may loolu may ko xale yépp baada auzu billahi min alsheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim ida jaa nasrullahi ida jaa su ñëwee lan su ñëwee nasrullahi mooy ndimbal yàlla su ñëwee ci yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal fatxu ak ubbeeku ñu tuddee ko ubbeeku màkka ubbi màkka ñaar yi su ñëwee su matee ci yow wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja nga gis nit ñi di dugg ci diine l'islam bii nii ay mbooloo ndax l'islam muy tàmbale par kenn ñaar ñoo si doon dugg mais nga jékki-jékki gis ay mbooloo ay dëkk ay réew di duggandoo benn yoon ci l'islam yow yonent bi soo demee ba gis lii nii ñett yi bés bu ñëwee ci yow bu ci njëkk mooy nasrullah ndax ku yàlla dimbale yàlla ubbi la nit ñëpp dañ lay wut suñ ko xoolee daanaka saar bi noonu nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja moo tax yàlla su la dimbalee ubbi la da ngay gis foo munta nekk nit ñi dañuy def ay mbooloo di ñëw ci yow moo xam ci xam-xam la moo xam ci alal la moo xam ci xel la moo xam ci politique la ak lu munta doon yàlla nee na lii nii soo ko gisee yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfir
li soo gisee na nga sabbal yàlla na nga màggal yàlla xool ne lii lu la ko may du sa am doole du sa am kàttan du sa xalaat du say pexe yu bari déedéet lii de pexe yàlla la ak am yàlla moo la ko may moo la ko jagleel kon nag lépp delloo ko ci yàlla te nga sabbal ko màggal ko seetal ko ci lépp loo xam ne manque la wala sikk la wastaghfirhu te nga koy jéggalu ndax nit su ko yàlla mayee lu mel nii rek bëri na loo xamante ne ni daf koy beewloo wala daf koy jëy mais su nekkee lépp lu mu ci yëg rek dem ba yëg ci boppam rek delloo ko yàlla jéggalu ko delluwaat ci yàlla loolu soo ko defee rek yàlla nee na innahu kaana tawwaaban di nga fekk yàlla nekk koo xamante ne ni kuy nangu tuub la ku dellu ci moom lii mooy loo xamante ne ni moo ëmb firi iza jaa nasrullahi wal fath bokk na nag ci li nga xamante ne ni mooy jubluwaayu saar bi mooy saar bi dafay bégal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci victoire bu ko yàlla may ndax yenent bi bu ko yàlla wàcce iza jaa nasrullahi wàcce inna fatahna laka fathan mubina mooy ubbi nañ la ubbi bu leer boo xamante ne ni amatul benn sikk-sikk amatul ku ci ñaar xel kii mën na li wala mënatul li su nekkee ci côté diine amul ku la ëppale mbooloo ci adduna bi su nekkee ci côté armée amul armée bu la gën a dëgër ci adduna bi su nekkee ci affaire économique amul lu la ku la ëpp alal ci adduna bi kon yàlla daf ko ubbi ci côté bu ne di ko bégal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko xoolee nag daanaka ubbeeku balaa moo am ci nit ki wala ci lenn coonoo koy jiitu xoolee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko dal ci xaswatu badar moom ak ñu mu àndaloon saxaaba yi am lu ko dal encore ci xaswatu uhud xaswatu xandax xaswatu tabuk yu yëpp ñëw mu nekk coono yoo xamante ne nii moom ak ñu mu àndal ñëpp gëm nañ ne lii mooy seen mission lii la ñu pare dund ci lii la ñu pare dee boobu la leen yàlla ubbi ci loolu lu wolof di wax rek ku yàgg ci teen bag fekk la ci mais ku yàkkamte doo ko am su yenente bi waxoon ne moom yàllaa ko yónni day xëy rek dina ko ubbi te su ko ubbee dina nekk jubluwaay nit ñi da ngay gis nit ñi di jóge côté bu ne di ñëw ci moom di wut ci ndimbal yàlla ci moom lu ko yàlla dimbal day feeñ ba nga xamante ne dootu ko mën a nëbb ba nga xamante ne dootul xajat ci moom du xajat ci ay mbokkam rek mais day xaj ci li nga xamante ne nii mooy àdduna lépp nga xamante ne ñépp ko jublu woon ay mbooloo te loo ko dikkee nga fekk ne foofu la da ngay yaakaar ne foofu la gën a ubbeekoo mu nekk loo xamante ne ni su demee ba am lu mel nii del bëri soo demee ba ubbeeku yàlla may la xéewal soo ko bëggee garder yàlla wan na la lii moo koy garder ñetti yi moo koy garder mooy di sàbbal yàlla di màggal yàlla di ko sant te di ko jéggul su nekkee ñetti yi nii am nga xéewal rek nga sax ci ñetti yi lii day waral xéewal googu sax ci yow te lépp loo ci def loo ci waruloo def yàlla dina la ko jéggal ndax yàlla loolu la ko tijjee ndax nit la rek su nekkee ne am na rek yenn saay day dem ba fàtte boppam dem ba fàtte boromam dem ba génn mais su delluwaatee rek delluwaat yépp yàlla rek yàlla daal di la jéggal nga xamante ne nii doo nekk ku beew waa lii nekk lu am solo loo xamante ne daf ñuy jàngal wane nu ubbeeku nit fu muy amee mooy ci ndimbal yàlla topp ci ubbeeku topp ci nit ñëpp jublu ci ko lii nag su amee soo ko bëggee garder rek moo di ne del màggal del sàbbal yàlla te del sant yàlla te del jéggalu yàlla loolu rek mooy loo xamante ni luy saxal xéewal la di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla may lépp loo xamante ni jox nañu ko ci ay xéewal ñu delloo ko sant ko ci bañ ci beew te lépp loo xamante ne encore teg nañu ko ci ay nattu ñu muñ ko delloo war ko ci moom te bañ ci caalit loolu yàlla yor na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal incha allah ñu leen jox beneen dig daje incha allah suba ci heure bii nii si tafsir beneen saar incha allah mooy suratul kafirun wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن